ñu campé sujet point judiciaire bi kon yaakaar naa ni ko xam dam waxee sànq am na loo xam tàbbi na ci biir liggéey bi te it maanaam baaxoowuñ ko xam ci yoonu murit na wax naa fi sax histoire xee moom bu dul sëñ Mountakha mi nga xam ne xalifa général des mourides mooy kilifa gi yaakaar naa jafe-jafe bu amee it ci moom la war a lijjanti ko léegi bu ñu campé situation bi li mu firi mooy lan dafa bat a baax xam ci ñi nga xam ne moom la ñu wax ne moom lañ jaar yee dañoo bëgg a sukkandiku ne daara ji association la association bi jurul Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dafa existé doon daara di dox ba toll foo xam ne nii ma ko waxee sànq lépp lañ ko bëgg a jëmmal ko mu doon turu Sëñ Tuubaa ñu ne nañ créer cette personne morale wutal ko carte d'identité lépp lu daara ji am ñu def ko ci turam ci biir statut it ñu leeral ci ba mu leer naññ ne en cas de dissolution lépp day dellu ci li nga xam ne moom moomeel Sëñ Tuubaa di communauté mouride kon lii pour ñoŋal liggéey Sëñ Tuubaa bi moo tax taxawal foofu ñi ko bëgg a sukkandiku ne fii lañ bokkoon ci daara ji ñan lañ juróom-benn nit ñi nga xam ne ñoo ko porté bu fekkee am nañ carte membre kenn ko ci am na ko àddina bi sépp yëg te dañoo dugg ci cadre boo xam ne cadre association lañ doon association da nga am carte membre soog see revendiquer dara. Deuxièmement boo koy seet am minorité la ñaar fukki nit képp mën nañu ko dajale. am na ci koo xam ne ki ko porte nii Omar Ndiaye 10 ans ngi nii yënguwul ci daara ji yéen est-ce que xam ngeen ko fukki at. léegi dinaa leen ci leeral nag leen xam moom bu duggee ci mbir mii yàlla ak man la moo tax gars yi sax sikki nañ ma ci bañoon nañ maa ne kii kat àndoon nañu liggéey bi sëñ bi boolewaat na daara te ñun ambition li sëñ Moussa la ñuy confirmé daara ji Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la mu wax mooy li sëñ bëgg mbindeef mën na koo gàllankoor foofu day am ni ko sëriñ bi bëggee. C'est des dissidents démissionnaire dissident ndax démissionnaire weesuwul fa nga doon liggéey nga bàyyi ko fa nekkul tëj jaaratoo fa ñëwatoo fa dem yu si ñëw fag leen di def ak ñoom réunion man du ma tudd ñooñu mais je nomme directement Youssou Diop qui est commanditaire de tout ça moo nekk seen gannaaw ndax lan dafa bëgg nee na du carrément du wut kayit te yoonu murid dafa am statut juridique yoonu murid si boppam yow nga ne lànk doo ko def ngir lan lànk gi mu lànk bañ ko def nag moo fi mu toll nii moom la bëgg a justifier si lii yóbbu leen gars yi justice sukkandiku leen si li nga xam ne moom mooy association bu boobaa man danaa dédouaner ku ma wax association ma ne déedéet bu laal xanaa gisoo li dal Daaru Xudoos mais loolu génnewu ko ci kon on le cite nommément comme commanditaire de tout ça il est derrière ñoom ñii moo leen fat ñuy réunion ak moom suba ak ngoon guddi ak bëccëg. ñu ngi siyaar mbokk taal bi yëpp rek di jéggaluwaat di jéggaluwaat ci kàddu yi yëkkati ci kanamu jóor yi ndax dañoo amoon yéene doog déglu rek ndax mel na ni déglu sax moo tax waaye daa mel ni dañoo waxlu rek ñuy wax ci ndigal maanaam li wax ci ni ko jëriñ waxee rek li convocation bi ñëwee ci ñun rek ñu àggale ko fa ndax it wax dëgg yàlla ñun ay mbokki taal bi lañ sëñ bi boole ñu maanaam boo xool fii dañoo dëkk ci ay gox yu fasanti ko amaana bu dul liggéey sëñ Tuubaa mën nañoo dund ba faatu duñ gisante kon sëriñ bi rek boole ñu war a ànd te sëriñ bi rek tax ndax lii bu ñu fàtte ni ak lu mën a xew jaamu yàlla la jaamu yàlla képp moo ñu tax ñu ànd du am jot boolewuñu jaamu yàlla képp moo ñu boole kon dañ ko war a sellal nag ndax jaamu yàlla moom ihsaanal da cee baax bu baax a baax ñu rafetal suñu diggante te xam ne ñun ay murid sëñ Tuubaa lañ te li ñaaw ndax man sama am kersa ndax sama portable ni muy sonné su mu sonné damay tiit ndax ku la woo la naan la lu xew boo ko waxee ay sa mbokk taal ñoo la jóbbu ragaluñ nag ndax sëñ Tuubaa lañ yaakaar
ndax suñ sëriñ moom ku ne xam ne fu yóbbu nañ ko deful dara kon ragaluñ waaye dafa rafetut te ñàkk rafet gi boole ñoo xam ne am na ñoo xam ànd ngeen ñu nekk si jëriñ ngay xool ci ñoom ngeen ànd ay ñaar fukki at ki kenn nit di leen jaxas nekk seen ginnaaw di leen bumax ci ñooñu te bëri na ànd ñoo xam ni bëri na tuutànk yoo xam ne ñu ne fii tax ñemewuñ dem maam la tax ñemewuñ dem ci lu bari ci ñoom la ndax dañ daan toog fii di wax ci diw di wax ci diw ba ñooñu ragal tey buñ dellusee naan la ñee baax yéen a bon wax naa ko yuusu li sëriñ bëgg la ñuy def waa keneen ni mu ko bëggee déedéet ni ko sëñ bi bëggee lañ koy defee noonu convocation bi nag man damaa xëy barkaati dem am naa 3 jours ma jot benn SMS ba ma ko liiree ñu ne commissaire bu nekk dig moo la convoqué ndax mën na am sa coordonnée pour convoquer la ba ma ko liiree ma jàpp ne daa juum ndax man sama dund xalaatuma kenn ku may amal problème te ku ma bëgg a convoqué dama laaj sama coordonnée envoyé ma SMS ma jàpp ne yor na sama numéro kon bu doon lu yoon maanaam dina ma woo ma bàyyi mu sedd ba démb ci suba la am kenn ku ñuy wax benn inspecteur benn adjudant ku ñuy wax Sonko woo ma ni mu kooku sëñ Ablaye Diop man ko waaw mun ma dañ laa jox convocation man convocation bu demee nan mun ma sama benn kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko man ko maanaam ki ma convoqué kan la mu ne man de xaw ma ko dañ ma koo jox xanaa su ma ñëwee ba ci yow ñu woo ko ndax sama kilifa la mu leeral la ma koy tegtal di ko tax ba mu ñëw fa ma bërëb ba may liggéey ba mu ñëwee indi fooy bi ca gannaaw gis naa ngi def adresse su may liggéey kon kooku xëy na bu toppan adresse sax dina ko xam mais dafa bëggoon lu gën a leer ba mu ñëwee ma laaj ko avant ma yëg convocation bi lii pour lan la mu ne man xaw ma pour lan la sama kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko man ko baax na mun ma ñaar leen su ma la génnee kenn gi di nga ko xam mu génn ko muy Serigne Mbacke Thioune mun ko kii xam nga ko man ko xam naa ko mu ne bon war nga xam li ñu leen doyee man ko xaw ma guma ko xam naa ko moom mais xamaguñ lu ñu ne si saa si nag sama xel am na ci lu mu dem mu woo sëñ Cissé boobu yaakaar naa ma commissaire bi jox ma ko waaw mu jox ma ko man laa ko sëñ Cissé man de kii damaa indi convocation ma bëggoon xam lu yëlee convocation bi mu ne ma waaw ci mbirum Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos daa am benn collectif bu ne ci Hizbut Tarqiyyah ñoo leen porte plainte ci procureur jox ma dossier bi ku ñoo Omar Ndiaye moo ko jiite waaw man ko loolu la man ko waaw man baax na